Mama Lamine écurie Langsar ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu dégloonte Sokh taxaw na sigi Sokh li mu def ndax wóor na arbitre bi attewaat na leen woo na leen bërewu leen xeexu leen jàppante dégloonte lañ def Sokh Mama Lamine arbitre bi wax na ak ñoom ne leen jàppante te bërewul amul arbitre bi sifflé waat na mi-temps temps bi jeex na temps bi jeex na temps bi jeex na dañuy xool prolongation mooy am waaw wala déet waaye ñuy gis Zambala moom tamit ndam lu rëy li nga xamante ni am na ko ci kaw kii di Blindé Mama Lamine ma nga noonu coacham di wax ak moom Sokh yi tamit ma nga noonu coacham di wax ak moom mi-temps nañu 19h25 19h jot na la ilaha illallah Sokh Mama Lamine bëre nañ bëre bu rëy ndeysaan bëre nañ bëre bu rëy ñaari xale yi mi-temps nanu dañuy dem noppalu ku ji ñëwaat waaye mbokk yi règlement bi CNG bi jëloon wax ni 20h lamb ji day tas waaye tey jii 19h26 moom moo jot ñu ngi ci combat spécial yi wala avant dernier combat war a dox ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine ma nga noonu Sokh ak Mama Lamine ñoom ñaar ñoo nekk ci diggu géew bi dem nañu ñëwaat arbitre bi sifflé waat na Sokh ak Mama Lamine mi-temps nañu ba ñëw arbitre bi sifflé waat Sokh Mama Lamine ñaari xale yaa ngi noonu Sokh sunu wàllu càmmoñ Mama Lamine sunu wàllu ndeyjoor arbitre bi sifflé na avertissement Sokh avertissement Mama Lamine ku ci nekk am nga benn avertissement arbitre bi sifflé waat na bëre leen Sokh ak Mama Lamine bëre leen ñu ngi noonu Sokh Mama Lamine ñaari xale yaa ngi noonu ñu ngi yëj lewtoo seeni tànk jege wot na Sokh déplacé wu na awa bëre leen bu leen mat si nii loon lamb ji seeni ay morom dañoo bëre daan Sokh Mama Lamine bëre leen laata Balla Gaye 2 ak Tapha Tine di ñëw waaye fàttali leen yéen sunu mbokki internet yi ni dinañ leen wan combat Balla Gaye 2 ak Tapha Tine dinañ ñëw ak yéen ci direct bi ngeen di ko dund fu waay mënti nekk na nga toog te xaar dinañ ñëw ak yéen arbitre bi attewaat na Sokh Mama Lamine deuxième avertissement Sokh Mama Lamine deuxième avertissement ku ci nekk am nga ñaari avertissement arbitre bi sifflé waat na delluwaat nañ ca lañ ne woon ku ci nekk taxaw di déglu sa morom Sokh ak Mama Lamine Sokh ak Mama Lamine ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ñu ngi noonu Sokh ak Mama Lamine oho ñaari xale yaa ngi noonu ña ngay leewoto jaajëfal leen bu baax a baax yéen suñu ay mbokki internet yu Dakar live
ci ànd bi nga xamante ni ñu ngi koy ànd ak yéen boobu ak léegi wax naa leen ni dinañ ñëw ak yéen ci grand combat bi war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine ay boobu combat laa ilaaha illallah jaajëfal leen bu baax a baax kontaane leen ndeysaan Sokh Mama Lamine bëre wuñ xeexu wuñ dóoru wuñ faye wuñ la mujj boo moytul ci machine lay mujj arbitre bi arrêté waat na combat bi troisième avertissement Sokh troisième avertissement Mama Lamine bu matee 5 avertissement dañuy tas combat bi temps bi jeexaat na temps bi jeex na match nul lay doon wala Mama Lamine lu muy sibile nii temps bi jeex na Sokh ak Mama Lamine bërewu leen xeexu leen match nul Sokh Mama Lamine match nul Sokh ak Mama Lamine combat ba jeex na mu des daj dëpp gi wure wa dem kën ngoxi bak dem dañ taali bàgg war mbaam lu waay doon jaay léegi mu lamb lañu doon xaar ay weer noppi di ko xaar ay semaine noppi waat di ko xaar ay bés ba niki démb ñu toog di ko xaar ay heure tey jii fii may wax ak yéen ay minutes ci des war a dox ci diggante Balla Gaye 2 le fils de Double Less ak Amdi Moustapha Tine le géant di Bawol Sokh ak Mama Lamine ña nga noonu ñoom ñaar dañoo mat ci niil ña ngay saafonte Sokh Mama Lamine ña ngay saafonte di nuyu public bi Sokh ak Mama Lamine saafonte nañu ndeysaan Sokh Mama Lamine saafonte nañu waaye génn leen diggu géew bi ñaar ñii doy na ngeen di saafonte nii rek oh Sokh ak Mama Lamine niil nañu xaaruñu ko woon ci ñoom la mujj saf lañu doon xaar metti ta yàgg ndeysaan Sokh Mama Lamine ñaari xale yi match nul lañu def ndeysaan ma nga noonu ñu ngi nuyu Mansour Diop depuis Côte d'Ivoire Aminta Dieng ak Mohamed Samb ñu ngi leen di jaajëfal Boubacar Touré ndeysaan Mansour Diop daañu ñëw ak yéen ci biir direct bi ànd ak yéen fii ci biir arène nationale bu Ndakaaru wan leen combat bi nga xamante ni moom moo war a dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine sumeeku na hey mbokk yi la géant di Bawol sumeeku na Tapha Tine sumeeku na Balla Gaye 2 ma nga dese ak faaru mbaam bu weex ma nga nooru ci biir cumukaayam war faa jóge ñëw ci biir enceinte bi ay ñaar ñi bu arbitre bi sifflé luy am Balla Gaye 2 Tapha Tine wax naa leen Tapha Tine sumeeku na Balla Gaye 2 moo dese ab faaru mbaam bu weex arbitre baa ngi woote Balla Gaye 2 Tapha Tine ci biir géew bi ñëw leen ay caay ca lamb ji 20h la war a jeex 19h32 minutes 19h32 ndaysaan daañu leen jéem a xoolal mbër yi nga xamante ni jot nañu fi bëre ñu am seen ay réaction Lamine Golo coach Balla Gaye 2 Lamine Golo nga noonu yor na butéelu 10 litres moom lay suy ci diggu géew ba Balla Gaye 2 ngi noonu taxaw ak Youssou Ndour ak Maguette Seck ñi di ko jox ay butéel muy sangoo moom Balla Gaye 2 Tapha Tine moom i tamit ma nga noonu taxaw ak ñoom Tapha Leer ak Ndiaye Tine ñi di ko jox ay butéel muy sotte koo di sangu Tapha Tine sumeeku na Tapha Tine sumeeku na hey Tapha Tine sumeeku na mu des Balla Gaye moo dese ab faaru mbaam ndeysaan ceinture empereur kan moo koy gagné Tapha Tine am Balla Gaye 2 laa ilaha illallah Tapha Tine ci combat bu mujj bi mu bëre dox ci diggam ak Ama Balla Gaye 2 sumeeku na Balla Gaye 2 sumeeku na
Balla Gaye sumeeku na Tapha Tine sumeeku na mu des ñaari mbër yu mag yi hey bile combat ay Balla Gaye ay Tapha Tine wax naa leen léegi ni Tapha Tine ci ndam la jóge barki Demba Njaay ci diggam ak Eumeu Sène Balla Gaye 2 jóge ci défaite Boy Niang ko daan waaye tay Balla Gaye ñu baree ngi toog di xaar ni Balla Gaye day des ci làmb wala Balla Gaye day bàyyi bëre tay gis nañu jàkkaarloo yi nga xamante ni def nañ ko kaddu yi nga xamante ni ñaari mbër yi waxante nañ ko Balla Gaye 2 ni da ngeen a jël favori jox Tapha Tine ni moo ëpp doole moo mën te man loolu daf may motiver gis nañu ko moom Balla Gaye INSEP si la jugee ñëw keroog ci open press am ba mu dawee dongali ku faraloon Balla sa xel sedd na ndax état de forme ba ñu gis Tapha Tine ma nga noonu di jóge ci ay mbokkam am na leket bañ dëpp ca bopp ba waddal na ko ma ngay dox wut ci enceinte bi Balla Gaye 2 mi ngi ci catal enceinte bi moom itamit